kene té defon dogu nga itam té doxé bi sa xané mo sopp numa té doxa cheikh ismaïl djif nourullah ha en bu grek xata lu bëkk fu pa mbaraké loté million djuroom ñaar bo fu million bétik yi million djuroom ñaar fu million bétik do may bu njabot ni fop wé bon cheikh ismaïl djouf nourullah neena mo ngi ziaré mbokk sénégal yépp neena mu cey jital nak serigne muntaha mbacké khalifa khadimu rasoul neena di ziaré khalifa diiné yépp nak neena mu ngi ñaan ci yalla neena ci dara jawéru koor wi neena yal na len yalla nangul sen jaamu yalla ci daraja yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke khadimu rasul neena gon mbok julit ñep neena mu ngi ñaan ci yalla neena yalla nangul ñu koor gi neena bañu defaat koy at yu bare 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 neena mu ngi ñaan itam neena sey cheikh ndigal mi neena yalla suñu borom bayi ko fi neena mu togaat fi at yu bare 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 neena li di ay yene ak dal yi mu doon sol ci koor gi sey cheikh ndigal nga jël ko barke neena nga xamne mom sey ismaïla bot yi mu doon sol ci koor gi neena sey cheikh neena jiroom neena mom lay julli neena mom lay nafila mom sey ismaïl neena mu xeb ko ba doli wat ci ñaar neena ne mourid day wax ni
neena ñaraasu neena day sasu ba ñaraasu neena lolé la def ci koor gi mom ci ismaïla ci rom su jakkat ñaar yoy neena jiroom fukki rakka la tambalé won neena fi mu toll ni nak neena ñaraasu na moy dolina ci ñaar rakka neena gon mu ngi ñaan yalla mom ci ismaïla neena kep ko xamne gis nga wax ji ak jotaay bi neena na nga ñaanal sen cheikh ndigal sen neena mu amat fi témeri at yenen yu bokku tak lim dund neena ci barke serigne touba ci dole imam cheikh ibrahima fall neena ndax limu waxon mom ci ismaïla fi la togon neena ba fi serigne mustapha sab mom ñewé fi neena mom ci ismaïla da waxon serigne mustapha ni waxtu bi may tuk sen cheikh day neena man ak yalla rek neena ñokoy sét neena xaju guddi neena lay tok tuj turam neena diko séré diko wax cheikh ibrahima fall neena ma ngi ñaan neena mam cheikh ibrahima fall neena nga yokkalal ma sey cheikh ndigal sen ay fanam neena ak wërgu yaramam neena ak katanam neena lol de bes pune neena mom ak kurusam gi neena ak suñu borom mi ko bind neena ñoy sekk ñaan bop muy ñaanal sey cheikh ndigal sen neen te defé na sey cheikh ndigal li neena war na rek ñott bu baax ne yalla nanguna ñaanu ci ismaïla bob ci barke serigne touba neena bes bi de neena ñetti tundu yi neena ñi ci tundu bi neena ñoko ko yegal fi mu tok neena amna ño xamne dem neena fi lañu indi seeni ndab neena te man sey ismaïla dama fatte won ne bes bobu tey la man am man de yegaguma dara neena ñom nak bes bi nak neena fayen yek neena ak ñeneen ñu bari ñu melni ngomen yi Thank you.
nena jot na ko kum sante sun sheikh rek nena na ngeen xamne dom yaang ci bir nena sheikh yi kaalu bekk la ko say ñu tan ci nena kon dal mil na ne lam na ñu sant na ñu nena ci ñaan ci yalla ci barke sun touba ci dole maam sheikh ibrahim fa mun nga dama wax ni mané ndax man ngay dama tek ñu nena sin modou amin tafal nena dafa ma sama dem mom sin modou amin tafal ci sin salih mbacke nena mu ligey ko bu pare nena mu la ma ngi ñaan ci yalla ci dole mam cheikh ibrahim tafal nga yag fi tek tetu lepp lu ñu la awatu ndigal neena jekku ndigal itam neena ñu ñu tam mu ngi ñaan ci yalla neena lepp lo so nga ci dal neena ngeen daani ko neena ngeen deggal daani ko ci barke sun fallu ci barke ñaan ci yalla yi ci barke sun fallu nawet bi nañu wat way waye ne la bari lol nana nak nawet bu bu ndewon ndamul kesse nana dal je debon ñaan nan yalla ndox lu ba bari ndox ma ñew bari nana mu soppi won daan yalla nana bi dal mo beugew na non nana ndox kesse bo xamni amul dara nana dugub amul nana gerte amul daal lolé la waxon ni yalla bëggul lolou na ndox lu bari lepp luñ ci ñi bari ndax amuñ ko rakay kon na nena senegal nena na ndox ak ndor nena rafet ndor mo tam lay ci nena nga nangul wayu yalla te yalla tax ni sereri na yalla leen dox dox leelu dinga leelu ba dem ci tukkoor yi dinga leelu dinga leelu dinga top te ci bom sereer ki mo ko yo neena president ci kaw sereer dom sereer ak jola ci kaw neena dom sereer ak jola ci kaw neena mo neena kim def ko kudul sey espay ak yalla mi nga xamni mo ñu bindu li tam lay ci seenor neena seenor day doomu seere la won mu tammi ak serigne fallu neena mu ni soror ci taw seenor ci taw mu yor ko yor ko ba jox ko abdou nous man mi itam ñu fi nekkon buñ nekkon ci man nekk ci lim wara nekk nekkon ci lam wara na ne ma def leen ñu abdou diouf ñu seenor deugul abdou diouf kon noone laaw leen ko seen wala def waye nit ma leen ma yobu kër neena ma yobu president ba ci president ba ci palais kon nak ndax yoonu dar salam bi allah rabbul alamin neena gana buñu sante yalla ganaw ala ganaw ri sante ni gana buñu sante yalla ñu gëlu ci yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne di jital ci soyarin sun muntaka mbacke di ñaan yalla yalla yok ko fe bayyi mo am ak wer ak mbolem njabootu sun touba yi ñep goor ak jigéen mag ak ndaw nee na fofu sama xaal di ziyaare mbooleem kilifa yi bii mi ñit ci Sénégal ñit njabootu Alhaji Malik ne njabootu Cheikh Sadi Bou Habib nee na loole nag ñu ngi koy ubbee ci yaayin ñaseen ñu ñëpp rek am leen di siyaay. Nana seen bam ba seen Ismaïl ak
digante tuk lor ak sere ñena ma ngi leen di ñaaral ngeen di ma ñaaral yeen itam ndax liggéey bi waar bi musul ci diini islam ne yàlla nangul ko ko nee na bi ngeen ñaanee ba pare nee na Serigne Cheikh Ndigal seen njaabur si nii mu dënal nee na mboolem ñi teg ak ñu fi tey yëpp ñu jàppale ko ñaanal ko ko ak mboolem kilifal di muy nekk si sama xaal ñëpp nee na ndax def ma dama doon wax ne nee na bu ma ñëwoon ci àdduna nee na moom rek ma fekk ko ci àdduna nee na moom rek doy na ma bokk yi kon nag nee na baat boobee may bànk bi ko wax nee na loolee yàlla rek la koy séeré di ko seere mboolem julit yi ñëpp ndax jëfal ak bëgg ak bëggam ci jëm si ci man nee na lépp jeexal na ko ci moom nee na ñu itam comme suñ Touba dafa waxoon ne ne murit yi ñëpp ñi ci naxun seen bopp nee na ñoo ñee murit yi nga xam ne daal naxun seen bopp def naa leen ci sama poos nee na man itam suñ Ismaïla Diouf nooru laay ne nee na Serigne Cheikh Ndigal seen ak njabootam ñëpp nee na ñoom ñëpp jàpp naa leen dugal leen ci sama poos nee na ko ba ma leen jëlee dugal leen ci poos nag defu naa leen ay wéccat nee na kayit ñu réew ñu yaatu naa ko def nee na defu ma leen wéccat de nee na tey jii may wax ak yal ay ak yéen li ma yàlla xamal ci jiitay jiiti nee na loolee ku ma ko wax mukk nee na li ci kanam daal nee ganaaw bi daggaanee ci suñ borom nee na téeméeri ak daal nee na seen suñ dalee si ko fii nee na loolee rek lan ñaan nee na li ci def lépp nag nee na képp koo ñaana yàlla yàlla fa ay doom aja nee na bu faj sa jaat ndax kat fajoon na ko dem ganaaw ba ndax seex ñi ñëpp nag nee na ku ne xam nañu bu ñu waxee bu ñu waxu biit nee na xam nañ ne seen aajo faj bu nañ kon Serigne Ndiaye seen yow itam nee na dégg na ko nee na tëgub tànk nag nee na xaj na loolee nag nit san na koo def ndax waa Daaru Salaam jii ñëpp xam nañ ne li ngeen wax lépp lee lim def foofu bi ñu lee si it première cënd bu ja Daaru Salaam ñëpp jëttoon nañu Cheikh Waliye yëpp mais du ma suñëw nee na ñetti bëri ba nee na dina ko seddale ci biir dëkk bi te loolee nag nee na dama koy jëlee ci sama xaalis léeg-léeg nag ma génn 50 nee na lii ma tugal ko ci muy barkeeru bu jógee ci suñ Cheikh waaye lim ci indi moom nee na ci kër yëpp la jëm ne kër yi nag xaj na bëri nañ ñoom waaye dara de juróomu ko nee na dara manqué na wiiru koor wii nee na lépp doy na sikk kon mu ngi ñaan ci yàlla moom suñ borom mi nga xam ne moomoom kun ne tëkkul suñ borom boobee mooy na fu mu ne kun fu mu neex nee na mu kun ko fa nee na ñun nag bokk nit ñuy wax ne ku ne lal diw ñun dañ koo wax am ko amu kon nag nee na kon imu santaarog alaa imu ak nee na mu ngi ñaan tànk ngeen fi dikkee yàlla ngeen ñëw fi ay abdi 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 ak ci barki suñ Touba nee na lu nag bég na lu lool nee na mbég te biñ bég moo di nee na yàlla gis na ko nee na yonent bi gis na ko nee na suñ Touba nee na kon na ngeen rafet wërtine nee na incha allah nee na ak yu bëri nee na suñ Cheikh di fi dal si amin nee na sañ bub mi nee na bi ma ci toogee
neena dara moko tontuli neena jox ko ko neena musulat ko nak neena dara da am nak muy wax neena ko wax nak neena du wax ci mbolo nak ko mo ko re ci mbolo kon ni tam neena kon aduna dama jaxaso tan tek leena dara ngeen def te ngeen ko don ko mo ni tam na ci amin avant ngay dem mang lay ñaan nga abonné boss coloche ndax vidéo buma dugalati nga bok ci ñi koy ñeeka jot jajeuf anan min kayd man khala wasalakana lil khilli li barma yumba